met nañu trop quoi waaw góor jigéen comme affaire góor jigéen yi ñuy def ci réseaux sociaux yi met nañu quoi ku ci mel ni Pambaay man bala maa dee mu xoolal dañoo dox seconde sax gis ay jigéen ñoo xamante ni xoolal Pambaay rek la ñu bëggee mais góor jigéen ne xamal la ngaa wuñ ko Sénégal na fi jógee mais Pambaay dafa am ñoo xam ne ko may doole si biir rek loolu du yoon isa fi ma la waxee Pambaay bala maa dee mu naan ku bëgg xaw ma la loolu pour te dire Mbaye xoolal ku nekk Sénégal waroo ko woon a seetaan xam nga la waxee mais Mbaye boo doxee Sénégalais ñoo ko ëpp luñ ko may bës te loolu du yoon ah Mbaye dañoo waroon essence taal ko essence lañu waroon wu taal ko barke Seydina Mohamed. ñoom nekk fi bañ koy taal. ah mais tamit kon na ko Sénégalais bàyyi seetaan ñu boole ko en général. yow daal loolu ngay conseillé ak Adamo. Adamo le Pambay. Adamo moo nekk si réseaux sociaux yi si. waaye Adamo saagaate yi kenn kooku dafa yabaate kooku moom kooku ni ma la ko mën a dafa réew kooku pour te dire maanaam moom bu ñu tase woon fii géej barke Mohamed ma duma ko. waaw. ndax lan saaga yi mi saaga. waaw saaga yi mi saaga. pourtant am na ay kilifa yu xamante ne dañuy làqut seen lëkk di ko seetaan di ko déglu est-ce que yow. kilifa gu ma ci xam ne dama Issa Tall la boobu kilifa gu ma ci xam barke Sëñ Bamba damay woo sama mafia ñëw Issa Tall la. waaw. da ngay indi sa mafia taal ko. taal ko parce que daa nga gis ni yow ni mën nga woote def live nga dugg mu saaga la yow nii mu dugg day saaga. saaga. ba Adama xam ñu koy seetaan sax ñoo ñàkk fayda kenn da ko war a sax may ay vie bala maa dee ñuy nekk foofu di feemu xam nga loolu moo fa war a jógee ñun Sénégal lañ nekk quoi yaa ngi dégg am na yoo xam ne suñu diine bëgg ko du fi actualité kon na fi jógee isa fi ma la waxee mais bala maa dee gaan réseaux sociaux yi jël leen di leen dugal ay xam ne day may ay vie ñu leen di suivre ba Adama ak Pambaay ñoom waay yow Pambaay góor jigéen Adama moom du góor jigéen du góor jigéen pour man góor waaw ba tey ñoo leen jaajëfal bi leen ziar baax comme ni lañ ko defee woon ñëw fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay seesi ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes gisoo comme ni ko daan defee comme que ñëwoon nañu seesi ko gars yi dañu ko laaj ñu ñëwaat seesi ko 5 tonnes lan ngay tàggoo lan ngay wax mbokki waa Sénégal waaw di wax suñu gars yi rek comme moo wax kenn kon xama mbira waaw di wax suñu combat bi xama na si gars yi jàpp xama di wax combat bi xama combat ñëpp la ndax 5 tonnes moom 5 tonnes àdduna la xama àdduna ñoo koy bëggee di sant waa Colobane di sant waa Casamance di sant waa Kolda xama di sant ko xama père ba mi nga xam ne moo dëkk Ñamakuta ñu ngi koy bëggee di ko sant di sant Racine xama di sant ñëpp Birama Diouf xama kenn du moom si man mooy sama Malick Gakou di sama Macky Sall maa ngi koy sant daal di sant képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes dof bi maa ngi sant waa salle musculation bi suñu waa écurie xama maa ngi sant ñëpp mbëree fa am combat yàlla na yàlla may ndam xama di wax saison bi xama yàlla nañ ko tijjee jàmm corona bi nag yàlla na fi jógee xama réew mi am jàmm Macky Sall am jàmm xama ñëpp am jàmm quoi waa di wax xama kii moom sama grand la sama lépp la wax dëgg yàlla mbir xama ndax moom combat ba mu yàqugul ba léegi moom tegul tànkam ndax man ñoo ko doon préparé ndoo ba combat bi xama mu affaire mu yàqu xama chaque jour da siy jàpp daal chaque jour kii jëfee xama bëgg na ma am ndam si kaw Ndiaye laax te man tamit loolu laa gëm ndax moi je suis jeune y a pas de film y a pas de femme pourquoi c'est moi je travaille bien c'est masse bien pourquoi les prip les présentations les Ndiaye laax je suis scellé les 5 tonnes je suis prêt sama adversaire je suis prêt les prip moi tipp fii frappé y a pas de souci waaw di sant ñëpp Mbita ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi leen di fay tey ñu gis leen nga xamante ni fii nga nekk di kët see ñi nga ko xamante ne moom mooy 5 tonnes sànq ba tey ñu lay gis leen a ngi àndandoo si diini di yëg ak wàcc lan ngay wax 5 tonnes ak lan ngay wax combat bi ñu préparé moom moo ko jaay la waaw man li ma koy wax d'abord di nuyu képp koo xam ne supporter am nga. avant tout da ngay présenté wu. comme Mbita waaw man la Mbita. école de lutte Balla Gaye. waaw mais pour l'instant yaa ma gën a xam ñoo ngi ci ginnaaw booy bi. da ngaa bàyyi lamb. waaw bàyyi naa lamb ñooy sant suñu maire Racine Talla parce que man Géejawaay laa dëkk. mais moom moo ma jox xëy. moo ma jox xëy waaw. maag ay sama yeneen morom. kon nag 5 tonnes buy wax si moom. damay kontaan pour continuer ci loolu d'abord. mais dinaa ñëw si 5 tonnes. parce que damay wax ne am na ay jeunes yu bëri ñoo xam ne ñoo ngi jóge fii di xëy. wala ñoo ngi ci xëy grâce à Racine Talla. di ko sant te ne góor la. te nag lépp lum la ne waaw moo ngi ci loolu noonu. loolu wàllu góor la bref loolu bu ñu jógee ci loolu 5 tonnes mi gis nga li mu lay wax comme li muy lekk du question ay affaire de comédie de billaahi du affaire de comédie loolu dafa am te et puis moom man am naa confiance ci moom parce que depuis corona ba ñuy arrêté entraînement nu ñu mën a defee takk suñuy masque dem di entraîner lépp def nañ ko kon nag affaire dafa métti ci côté parce que bu toogee di wax ne dañu ko bàyyi rek parce que boo jëlee avance ñun ñëpp jaar nañ ci làmb kon xam nañ li si biir làmb
mais moom xam nañ ne mbër la te day leer ci kanam li muy def ni du affaire de comédie de di mbër parce que day entraîné bu baax day lekk bu baax parce que ba tey ji fajar gi lu muy métti métti ñun ñoo koy àndandoo gis nga ngoon gi ni ñun ñoo ko àndandoo est-ce que yaa ngi comprendre bu baax te dine gars yi nañ ko jàppale champion la si suñ gox bi ni parce que dafa am ñaar maanaam lu jëlee goxu Touba bi Bawol bi ba Géejawaay fi Ndakaaru laay wax ñoo ngi si ginnaawam waaw xam moom moo jàpp si entraînement yi xam à chaque fois du ñu yee mais moom ñu ngi koy remercier kenn du moom quoi ndax wax dëgg yàlla su ko neexee boobu léegi jëkkër saa yi ma ko waxee danaa ma acco quoi xam nga te mosul lekk sama dërëm ndax bu ko neexee mu ne 5 tonnes lekk na avance affaire yooyu noonu mais xam na li ci làmb daal xam na xama te xama mbër dafa metti wër na Seydina Mohamed xama dafa metti trop te ñun yaakaaruñ benn champion bu mag boo xam ne mën nañoo fëgg sa but dafa dem dafa defe dara mais suñu moyen bopp lañu demee xama ak ngi si jàpp daal mais moom kenn du moom xama ñu ngi koy sant di ko remercier ndax moom gis nga tey rek gaalem laa yendu ñu toog teg ataaya moom daal day jàpp xama si bépp côté daal wax dëgg yàlla waaw di ko sant bu wér a wér nag moom moo baax rek moom moo baax parce que ñun it am na luñ xam nga tey jii buñ taxawee di wax dara si làmb te ñi nga xam ne xamuñ ñu amaana sax duñ ñu mën a déglu mais xëy na même bu fekkee ne am na ñoo xam ne xamuñ ñu ñun am na ñu jot a def ci làmb wala boog am nañ xam-xam ci biir làmb daan na ku ne si làmb loolu noonu man dama koy bëgg a partager ak moom te moom day teew sama gàll xeebul ma kon nag moom lépp loo xam ne moo ngi ci man dama ciy ne waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yi comme ni ñu ko doon defee ñu leen indiloon si nga xamante ni moom mooy seen émission seen làmb ñu leen jaajëfal di leen ne ba beneen yoon incha allah rabbi